di nuyu sunu mbokku internet yëpp. xam naa ni li ci gën a am solo. parce que mënuñu ko expliquer ci wolof. mais boo amee image bi teg ko noonu ñu bëri dinañ ko mën a xam. dëgg la mais garab la goo xamante ni daal xam naa ni bëri na ay njëriñ yoo xamante ni làmboo na ko. yoo xamante ni xëy na ñu bëri suñu expliquer dinañ xam ni xamuñu ko ci woon. mooy que ni garab la goo xam ne premièrement baax na ci li ñuy wax ay brûlure d'estomac. ou bien brûlure ulcère d'estomac. muy ñaari ulcère c'est-à-dire ulcère d'estomac muy estomac li ñu xam ci estomac. nga xam ne ci mbàq lay nekk ci biir. ou bien ulcère bi nga xam ne ci kaw yaram bi lay nekk góom lay nekk. ci derrière ci kaw yaram bi lay nekk xam nga foofu toujours damay faral di wax ni ulcère moom mooy góom rek exemple. ulcère mooy góom def naa bi ñuy def estomac wi expliqué woon nañ ko mais nit ñu ba léegi duñ comprendre. démb am na ku may laaj naa ma xuma dama am ulcère xuma dama am estomac mais. estomac kay ñëpp ko. waaw estomac ñëpp ko am. organe la estomac organe la rek. mooy mbàq sax xam naa ko. mooy mbàq il faut ñu leeral loolu Sénégal ba léegi xamuñu loolu. mais dama amee estomac kuy dund da ko am nga ko ndax mooy mbàq. te mbàq gi nag bis bu amee góom loolu la ñuy wax ulcère d'estomac. loolu la ñuy wax naan nit ki dama amee estomac. mooy ulcère d'estomac mooy ulcère. la nga ni gastrique sax au moins. mais ulcère boobu mooy góom. léegi nag góom bi bu nekkee ci mbàq mi loolu la ñuy wax ulcère d'estomac. loolu mooy estomac nit ki dafa amee estomac. léegi nag bu fekkente ni ulcère boobu muy góom boobu dafa nekk ci kaw yaram bi maanaam. moo xam ci tànk bi la wala ci loxo bi la wala ci ndigg la wala ci baat bi mais góom la. loolu la ñuy wax ulcère. d'accord léegi nag boobu moom OTG boobu da cee baax garab gi da cee baax. soo ko jëlee sunguf bi. wala xob yi bu la neexee. nga tay ko ci noonu. baax na ci góom. baax na ci plaie. moom la ñuy wax góom. mais baax na ci brûlure mi lakk-lakk. donc loolu da ciy baax. mais aussi baax na ci digestif maanaam koo xam ne day lekk te du gaaw a reesal. waaw wala li muy lekk du gaaw a rees lay demee noonu baax na ci. maanaam aussi day joxe énergie vitale maanaam day sawarloo nit ki ci doomu aadama ci yaram yi da koy sawarloo quoi maanaam bu fekkee kuy faral di tàyyel la su koy jël yàlla mën na ko saafara ci ba muy xaw a tàyyel tuuti mais noonu muy joxe énergie vitale tamit noonu lay joxe énergie ci wàllu sëy maanaam c'est un peu aphrodisiaque maanaam baax na ci kàttanu sëy donc baax na aussi ci ñi nga xamante dañuy am lu ñuy wax peau irritée soit yaram boo xam ne day am ay ñagas-ñagas ci wàllu moo xam ay démangeaison muy wokkutu wala comme ni ñu ko waxee woon sànq ay góom ay yu demee noonu ci kaw yaram bi donc baax na ci les maladies de la peau donc aussi baax na ci mais aussi anti-inflammatoire la anti-inflammatoire mooy lépp loo xam ne day seddal métit maanaam lu mel ni rhumatisme arthrose xam nga yu mel noonu tànk yu metti ndigg yu metti ak yu demee noonu bëñ yu metti daal loolu la ñuy wax ni anti-inflammatoire maanaam loo xam ne douleur la métti la da koy saafara bu baax a baax loo xam ne tamit infection légère maanaam infection bu ndaw maanaam infection buy doog a judd wala yu demee noonu mais infection bu chronique moom ayu ci noonu mais bu fekkee nit ki day sentir ni mi nga amee infection moo xam ne infection vaginale la bu dee jigéen fi muy sëyee ak yooyu am infection wala góor mu am infection urinaire bon termes yi ñuy wax yëpp nag di waxoon nañ ko ci suñuy vidéo defe naa ku ñu yàgg a suivre di nga ko comprendre infection buñ ko doon définir maanaam ci wax pour nit ki mën a gën a comprendre ki nga xam ne mi ngi doon seetaan vidéo bi tey maanaam ki am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox wala yu demee noonu maanaam ci tënk daal donc bu ko defee loolu da ciy baax fièvre aussi muy yaram buy tàng aussi baax na ci da koy saafara les douleurs gastriques aussi baax na ci mais infection de la peau infection boo xam ne ci yaram yi la nekk donc aussi baax na ci donc yooyu daal la yoo xamante ni moom baax na ci trop te mën na ko saafara waaw te ci yooyu yëpp nag utilisation yi dafa wuute wala yëpp sunguf bi ngay utiliser wala non utilisation bi wuute na bu fekkente ni ci kaw xam nga da am médecine traditionnelle comme médecine moderne dafa am lu ñuy wax usage interne ak usage externe maanaam utilisation boo xam dañ koy naan mu jëm ci biir ak utilisation boo xam ne ci kaw lay nekk ci kaw yaram bi ñaar yooyu bokkuñu bu dee loo xam ne ci kaw yaram bi la nekk maanaam bu amee xob yu tooy yi nga xam ne da nga koy tuccal ba mel ni comme ay bëjëg ak yu demee noonu ba xaw a am tuuti ndox daal maanaam nga taf ko ci baax na
su fekkee amoo ko tamit nga am kii bi sunguf bu wow bi sunguf bu wow bi carrément. nga tay ko ci noonu bu dee ay góom ak yu demee noonu. tamit baax na. donc loolu la ñuy wax usage externe. ou bien bu fekkente ni sunguf bi nga am nga jaxase ko lu mel ni karité. wala lu mel ni lem nga xam ne loolu dafa day tax mu mën a toog. nga diw ko ci kawam. loolu baax na bu dee les maladies de la peau. mais bu fekkee lu ñuy naan nag moom da nga koy infuser da nga jël xob yi. nga infuser ko. di ko naan lu toll kaas ataaya moom baax na. d'accord 2 fois par jour suba ngoon. mais boo lekkee ba pare. kaasu ataaya doy na sëkk. kaasu ataaya waaw suba ngoon même bu dee mag kaasu ataaya bu dee xale diggi kaasu ataaya. donc mu koy utiliser. donc loolu mooy rey li nga xamante ni mooy feebar yi nga wax yi ñu wax ne xam ni ci biir bi la nekk ki nga xam ni dafa am bëgg aphrodisiaque. kàttanu sëy wala vital wala énergie. wala yu demee noonu wala gastrique mooy estomac yi ñu doon wax ak yooyu. noonu la koy utiliser. kon naa bëri na lu muy faj ci biir yaram. ci biir yaram waaw kay. d'accord dafa mel ni genre garabu antibiotique la. antibiotique la gën a kii waaw. antibiotique. antibiotique ak amoxicilline ak yu demee noonu. waaw moo ci mën yu tubaab yi. macha allah. loolu am na solo professeur. kon ñu jàppe ko noonu muy orchidée léegi nag boo nañ xam ndax moom garab disponible Sénégal gii la wala. si am na Sénégal. am na si jaaykatu fleur yi dañ ko jaay. def naa duñ ko xam naa ci jaaykatu fleur yi peut-être mais jaaykatu garab yi duñ ko jaay. waaw jaaykatu garab moom ñu bëri nga xam naa garab duñ ko jaay waaw mais fleur yi parce que dafa mel ni moom du côté garabu fleur la gën a fleur la gën a ndër waaw moo tax jaaykatu fleur yi daal defe naa boo leen ko laajee ñoo koy am wax nga dëgg Pape fàttali nga wax parce que ku koy wër ci jaaykatu garab yi gëw ma nga gaaw ko am wala dina raar mais bu dee ci jaaykatu fleur yi maanaam fa lay gën a yombe parce que boo ko xoolee mag garab gu rafet la waaw ma gisoon naa ko bi may def recherche université ci jardin botanique bi amoon na fa d'accord amoon na fa kon nag si jaaykatu fleur lay gën a fa lay gën a yomb pour am ko parce que ñu bëri peut-être ñu koy ut ndax ornemental waaw di ko décorer gi demee noonu waaw incha allah parce que garab gu rafet la macha allah kon professeur ñu ngi lay remercier loolu yaakaar naa leer na kenn ku si ne nga xam ko parce que dafa baax tam ñu xam garab yi li ñuy jëriñ waaw tax garab ñu day tax sax ñu gën a fonk garab yi parce que loo xamul njëriñam ñaare doo ci am soxla nga ko doon fii dagg ko sànni bàyyi mu dee sa yoon ne mais boo xasee xal muy faj da nga koy respecté xam nga Pape li ma neex sax ci vidéo yi ñuy def dinaa la ko wax tey am na bon benn bi sax defe naa waxoon naa ko fi mooy ay kilifa yu mag ñu ngi seetaan mais beneen bi mooy yenn saa yi nit surtout waa Saalum yi wala waa Casamance yi yenn saa yi nit da lay woo ni la ñun ñi ngi Casamance wala ñi ngi Saalum garab yu bëri ngay wax dañ koy gis xamoon nañ ko mais xamuñoon lu muy jëriñ donc à travers vidéo yi ci lañ xamee muy jëriñ loolu ay nit woo na ma yu bëri di ma ko wax donc loolu rek kon li nga wax ni mooy que ni lu am solo la donc xam naa ne xëy na liggéey bi ñun ñoo ko xeeb mais ci ginnaaw moom xam naa ne yaatu na lool waaw parce que ay kilifa dañ koy rafetlu waaw loolu am na bu baax xam nga garab bi nekk ci dëkk bi xamoo lu muy jëriñ doo ko fonk waaw am na bu la déranger mun nga koo dagg am na nga xam ne sax mi ngi ci këram waaw te xëy na xamu ko donc mi ngi noonu te Saalum ak Casamance macha allah dafa bëri ay garab waaw zone yooyu dañoo bëri garab dañu bëri garab kon loolu am solo la macha allah professeur ñu lay remercier bu baax di jox ñuy suivre rendez-vous vidéo bii di ñëw nga xam ne dinañ ñëw ci rubrique sexualité ci wàllum maanaam téye sa bopp wala muñ wala fegu daal maanaam ay njariñam gu mu am ci nit voilà dinañ ci ñëw parce que comme côté bu am na ñuy fekk seen bopp mais am na ñoo xam ne dañoo bàyyi seen libéré seen bopp rek maanaam amuñu discipline tënk seen bopp te loolu am na ay lor kon nag ñi nga xam ne ñu ngi téye seen bopp nekk ay célibataire ba pare téye seen bopp ndax te yàlla tax ñooñu tam loolu li muy jariñ war nañ ko xam macha allah jërëjëf kon ñuy jox rendez-vous ñuy suivre incha allah vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf